أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi nuyu mbokk jullit yëpp di la ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla nanguñu suñu jaamu yàlla rëcc yàlla subhanahu wa taala jégal ñu ko su ko defee rek ñoo ngi si Al Khalifa TV di ñaan mbokk yi ñu gën a abonné si chaîne bi su ko defee rek ñu bëgg a ñëw si benn mbir bu am solo bi Muaz ibnu Jabal bi yon sallallahu alayhi wasallam ñëw di ko wax ne kenn xamante ne dafa am bor mu ko doon jàngal ay kàddu yoo xamante ne ku am bor soo ko waxee rek yàlla subhanahu wa taala dina la fayal la nga xamante ne mooy bor yi mooy yàlla subhanahu wa taala dina la dimbali ba am kàttan boo mën a fay la nga xamante ne mooy bor yooyu comme te jamono ji métti na loolu képp koo xamante ne yaa ngi koy saxee rek yàlla dina la suturaal ba aaju moom rek mën ko faj waaw parce que moom yonent sallallahu alayhi wasallam moom la ñu yàlla subhanahu wa taala rayuloo moo tax walakum fi rasulillahi uswatun xasana moo tax moom moo doon royukaay bu rafet ba moom yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom tamit wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha moom du wax ci coobare boppam mu yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu wax rek yàlla subhanahu wa taala moo ko waxloo sa moom njëriñ la si jullit yëpp wala njëriñ la si képp koo xamante ne doomu aadama la képp ku ko rey rek njëriñ la si yow moo tax xadis bi ñoo ngi ko jëlee si Anas ibnu Malik radiyallahu anhu qaala mu ne yan sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne ala uallimuka du'a an tad'u bihi law kaana alayka mithla jabal uhud daynan mu ne la adahu llahu anka mu ne qul ya Muaz allahumma مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير رحمن الدنيا والآخرة ورحمهما تعطيهما من تشاء وتمنع منهما من تشاء ارحمني تغنيني بما عن رحمتي من سواك amma dinaa ko affiché incha allah si vidéo bi kon xadis bi ñoo ngi ko jëlee si Muaz ibnu ñoo ngi jëlee si Anas ibnu Malik yon sallallahu alayhi wasallam wax ne Muaz mu nekk ndax dooy ñëw ma xamal la ma jàngal la ñaan boo xamante ne soo ko ñaanee mu ne law kaana alayka mislu jabal Uhud mu ne donte sa bor toll na ni jabalu Uhud mooy montagne Uhud day nan si bor mu ne donte sa bor toll na si li montagne Uhud ni mu toll guddaay bi ni mu toll kenn xamul lu mu toll ngir ni mu guddee rek mu ne sa bor si demee ba toll noonu xam nga nit ki mënul am bor ba bor toll noonu mais waxin la waaw mu ne même sa bor dem na ba toll ni montagne Uhud sax mu ne la adahu llahu anka waaw su boobaa rek yàlla dina la ko fayal dina la jox loo xamante ne dina ko mën fay waaw mooy yàlla dina la ko fayal rek mooy yàlla dina la dimbali bana mën a fay la nga xamante ne mooy bor yooyu yon sallallahu alayhi wasallam qul ya Muaz mu nekk waxal yow Muaz mu nekk waxal allahumma malikal mulki tu'til mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tuzillu man tashaa'u bi yadikal khayr innaka ala kulli shay'in qadir rahmanud dunya wal akhirati wa rahimuhuma تعطيهما من تشاء وتمنع منهما من تشاء ارحمني رحمة تعنيني بما عن رحمتي من سواك kon képp koo xamante ne yaa ngi si ay tolof wala yaa ngi si ay bor yu la jaaxal ko képp koo xam ne saxee na yaa ngi ko sax rek di ko wax rek incha allahu yàlla subhanahu wa taala dina la dimbali ba sa bor yooyu mën a deñ waaw kon su ko defee rek mbokk yi di ñaan yàlla subhanahu wa taala nangul ñu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu